Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. yaatu gannaaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba sant Serigne Mountakha mi ko fi nekkal jàngat bi dana yaatu ndax mooy sama première màggal bu ma nekk maire xam ngeen ne Kaolack gannaaw Touba gi dëkk la bu njëkk a taxaw samp ci yoonu murid ndax li ñuy wax daayira li njëkk ci Sénégal Serigne Fallou moo ko njëkk a def Kaolack ñëpp xam nañ Serigne Bachir taxawaayam ci biir Kaolack Serigne Mountakha mi tamit lu ëpp ci jamonoom Kaolack la ko passé muy ñëpp ñi yor yoon wi tey ma ñëw nag doon siyaare sëñ bi ànd ak tamit président chambre de commerce yi ànd ak tamit maire bi muy adjoint yi ak conseillers yi ak personnel bi lépp rek di ñaan ndax bis bi bisu màggal la waaye bisu ñaan la te ñaanal xeet bi moom dana yomb ci mën ngaa ñaanal sa bopp yàlla dana ko nangu waaye fekkee da ngay ñaan rek loo xam ne nii ci ñëpp la jëm yaakaar naa aminu ñëpp moo koy nangul te ñun li ñuy ñaan rek mooy ñaanu ñëpp mooy Sénégal jëm ci kanam Kaolack gee ñu dëkk tamit ak Touba gi ak yeneen dëkk yi tamit jëm ci kanam ndax Touba ak Kaolack moom da ngay jàpp ne dañoo nekk ci digg Sénégal daanaka seen développement rek day développé Sénégal ñu jógee fa ñëw fi seet si sëñ Bass Abdou Khadir Bass Abdou Khadir moom boo ko gisee rek doy na exemple ci taxawaay bi mu taxaw ci yitt ji mu am ci fasaha gi mu am li mu wax ci man léegi li ma mën a wax ci moom moo ëpp waaye kilifa doo mën a wax ci moom lu dul ku baax la ku ay magam gërëm te bu ko ay magam gërëmee rek Serigne Touba gërëm na ko leneen li ci des nag moom ñëpp xam nañ ko parce que ak xarañaayam ak mën a maslaam ak mën a ubbikoom ak jaxasoog ñëpp ak tamit di sonn ci mbiru nit ñi yaakaar naa loolu moom jërul di répété dafa nekk loo xam ne lu ñëpp gis nañ waaw. Merci jërëjëf. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.